Cheikh Abdou Karim Touré mu baax ma. bu Jibriilu daan ñëw seet ci Cheikh Bamba yor melo. sëñ Abdou Karim Touré. mu jox boppam Cheikh Bamba ca Mbàkke Baari Jolof. Sëriñ Bamba laaj koy laaj mu tontu ko ciy wolof. mu bokk ak sëriñ bi jaay ko jënde kook taalube. sëriñ Abdul Karim doy na koy sàkkuk taalube. mu tarbiya ci Cheikh Bamba fukki at ak ñetti weer. mu wàcce ko wax koy baat mu doy sëkk muy lu leer. saa boroom nanguwul ngay liggéey la ci benn jaam. benn liggéey moo des bis ba ngay ram yu junniy jaam. dangaa bokk ca jaam ñi gënal yàlla kaw ak suuf. bu Jibriilu daan ñëw yor melo abdu ci kaw suuf. sëriñ Abdul Sakkoor nee na maam Ibra góorub góor waxoon na ku xëy siyaare ko ñu damm sa xalim ak bàkkaar. mu teg ca waxaat day taxa musle ci sawara. ku jox ko lu tol néew ngàdd doo tàbbi sawara. sëriñ bi mayoon na ko fu mu ko romb mu daldi muuñ. dakate lam nuroog Jibril la moo tax mu daldi muuñ. bu sëriñ bi masaana tëju ba kenn daaw ko gis. sëriñ Abdul Karim dënd ba lay teg ca per. bi mu tëddee ci lalam di war a wàcc liggéey 76 xam nga lu mu wax dafa jikki daal di binni ni alhamdulilah maa ngi sant bu baax sama borom di sant Serigne Touba. ndekete murid yi yaakaar Serigne Touba yépp ndekete yooyu yàlla may na ma kàttanu ëllëg man naa ram mu ñëpp desal ay place àjjan ñi yaakaar Serigne Touba moom dong nee na mën na lool. mag ñi ñoo dàqoon a daal daa wax ne maa fil barriyati man jaa yumaathiluhu ilal kaduba allasi yahwil ka abati nee na amul ci àdduna ku dàq wax lu du dëgg kuy nuróole sëñ bekkeen daan na te du ca yem kat ay musiba yu rëy ngi lay xaar ci tudd gi nga koy tudd ko dendaleeg dara. Cheikh Abdou Karim moomu nee na dafa am bis sëñ Tuba andi ma ci néeg ci njaareem néeg ba fees dell ki téere mu ne ma Abdou Karim lii lu mu ma ne ko Mbàkke ay day nuru téere mu ne hagada loolu mooy tontu li daan na lenn la ci li ma taalifi woon ci géej gi li ci des nag daa ñëwut ndax jinne yi ak malaayika yi dañ ko abboon di ko barkeeloo te ba la ñu ko delloo sumu yomul xiyam daan na ko ndax xam nga téere bu ñuy wax fulkul mashhun Cheikh Abdou Karim na ko danaa koy dégg léeg-léeg ma daje ceeg ma lenn dara de mu ne ko ci géej gi laa ko defee daan na ko fulkul mashhun nag def naa ca seen fajug aajo tey ak ëllëg daan na ko canu jigéenul xoolul xëy na yi defal naa leen ko ci daan na ko téere bi dañ koy móol sëñ Abdou Karim na ko fu ñu koy móolee makkata aw madina aw tinisi aw maghribi noonu la ko waxee maa ngi mbind mi makkata aw madina aw tinisi aw maghribi sëñ bi na ko taxtal arshi wal kursi sëñ Abdou Karim Touré na dal ci suuf mu ne ko ak ci ñooñu nga bokk saa borom xamal na man am na ko yaa ko gën te waxuma la ko sëñ Abdou Karim Touré ne damaa toog bi sëñ Tuubaa na ma kaay yónnee na wool ma Abdou Karim may ñëw bi may dugg si ci kees gi daje koy daw di génn ma ne ko ana ko baax ki mu ne ci moom laa jógee ma ne ko moo ma woo de mu ne ah mag laa de waaye ka ma mujj de yëg naa ne nekkatu fi Cheikh Abdou Karim ne ko ah moo ne jiite tisbaar de mu ne ko ah man de maa fa mujj te xam naa ne dundatut mu ne ko ah moo ne jiite tisbaar ndax moo ma woo Cheikh Abdou Karim Touré nee na ñu nodd ci jàkk ji rek ma dégg bunt yi kapp-kappi tel ba romb na ma Abdou Karim ma ne ko Mbàkke mu ne mittu miraaran daa koo defee fi yéen tey rek boo demee fa mbind ma nekk dolli na ca lim jëflanteeg tubaab yi xalaatu ko de lim ko ci foo xam ne fu ne yegg nañ fa ak moom mu ne ko bàyyi koo naa fi ay yoon daa ko defee fi yéen tey ji